déglu leen seen revue de presse ci ëttub xam-xam. asalaamualeykum wa rahmatullah. seen mbokkum taalibe bàcc ma sàmba moo ne waat saraax ci biir daara ji war leen a defal seen revue de presse maanaam li gën a fistey ëttu yéenekaay yi di ko ànd nag ak cabinet médical sopp sëñ Saliou Mbacké te sëñ Gédé Sylla jiite ko ñëpp gën leen a ràññee ci wàllum firi gént ouverture maanaam ak protection maanaam loola aar ak loola ubbi ak sëñ Abdou Mbacké borom jaaro yi Assane yaakaar naa war nañoo mën a ubbi kon li gën a fees tey ci ponk yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa groupe ëttub xam-xam seen mbokkum taalibe bàcc ma sàmba mu ne waat saraax ci biir daara ji war leen a defal seen revue de presse bu 30 mai 2022 maanaam li gën a fees tey ci ëttu yéenekaay yi tombé ak altine fanweeri fan ci weeru mai ci atum 2022 di ko ànd nag ak cabinet médical sopp sëñ Saliou Mbacké te sëñ Gédé Sylla jiite ko ak sëñ Abdou Mbacké borom jaaro yi Assane maa ngi lay nuyu. Une affaire Sweet Beauty, le dossier rebondit encore. Le parquet s'oppose à l'audition de l'ex-capitaine Seydina Oumar Touré et convoque sa radiation des cadres de la gendarmerie. waaw affaire Sweet Beauty moom bu ngeen ko déggee rek mooy salon de massage boobu nga xam ne siiw na lool ci àdduna bi léegi surtout ci Sénégal gi ca wàllum Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñu ne nag parquet bi maanaam procureur ci boppam nee na daal du déglu capitaine Touré gendarme capitaine Touré bi nga xam ne mooy ne fa bokkoon ci l'enquête ba nee na sax nañ ko dàq waaw gendarmerie nañ ko fa jëlee carrément waaw ba tey ci journal bi ñuy wax Libération nee nañ de ci altine bi doyen des juges bi moom dina war a jàkkaarloo ak ñetti masseurs maanaam ñetti ñooñu nga xam ne dañuy raay wala dañuy maase daal waaw dañuy dàmp wala dañuy raay daal war nañoo tase nag ak doyen des juges bi ñu ne nag xam na ne dañoo décharger maanaam dañuy setal Ndeye Khady Ndiaye ak wax dëgg yàlla dugal Adji Sarr ci gàttal. ñaareel bi poñ bi ñu ne affaire des bébés morts à Tivaouane une sage-femme et une aide infirmière arrêtée waaw mooy njombe boobu amoon fee ca Tivaouane mooy fukki bébé yi ak benn yi nga xam ne ñu ñàkk nañ seen bakkan ci hôpital Abdou Aziz Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh ba ca Tivaouane ñu ne nag jàpp nañ sage-femme ba ak aide infirmière bi nga xam ne ñoo gardé woon ci jour boobu waaw waa hôpital ba nag nga fay liggéey ñoom daal yuuxu na ne au scandale ne lii moom du am du dëgg du yoon parce que la fa xew du ci seen coobare waaw salle ba ci boppam courant ba wala la fa nekkoon daal di dawal courant daal moo tàkk ba rey ñoom seen yoon nekkul ci loolu jéem nañ koo fay ba sonn kon du leen ci jàpp waaw coow le day jëmati na ci hôpital tey suñu hôpitaux yi Macky Sall mooy ñetteel bu poñ mooy tonton Macky Sall à Massalikul Jinaan le chef de l'État promet une structure sanitaire une morgue dans la mosquée nettali woo ñu laa ilaha illallah waaw président Macky Sall daal xam nga ne moom ba mu ratee julli juma àjjuma jooju ca dimanche ja nag la dem Massalikul Jinaan ba mu demee nag defal nañ ko visite gidde ànd ak sëñ Mbàkke yu fay ñu wan ko jumaa ji yëpp mu xool ko ànd ak Antoine Félix Diome ministre de l'intérieur ak ministre Mbaye Ndiaye ak Mor Ngom mun duggee daal wax dëgg yàlla visité nañ foofu yëpp ba mu génnee nag xalaatam demut fenn lu dul ne fii moom war nañ fee def morgue ndax comme nit ñu bëri dañ fii ñëw moom ñu ñàkk mu fi dee parce que am ci yow léegi nag ba mu ci jógee nee na dina fa defal poste de santé waaw loolu de moom alhamdulilah poste de santé nee na war naa am ci biir te nee na loolu moom dina ko financer boppam cey tonton de li muy financé macha allah xaalis bi da nga xam naa pétrole bi lañ commencé pomper ñeenteel bu poñ bi ba mu fa jógee nag dem na ca Colobane seeti xalif général des mourides du sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér Mbacké Balla Aïssa dem na ziyaare ji ko ak ñi ma àndaloon ñeenteel bu poñ ñu ne Bignona les enseignants ont décidé de rendre les clés des classes ce lundi à la société civile waaye déet waay ñu ne da fee ca Bignona nga xam ne moom ay bañkat lan ma wax leen nag scoop boo xam ne yéen dong ko gën a dégg fii ci Sénégal yéen a koy njëkk a dégg mooy premier état civil du Sénégal ñu ngi ko defee foofee ca Bignona mooy numéro 1 waaw enseignants yi fa nekk nag ñoom nee na jël nañ caabi classe yi ak yëpp daal di dem jébbal ko directeur ba ak waa société civile ak waa maanaam daal parents d'élèves yi ne leen seen i caabi ngi ndax gis nañ ne daal gouvernement bii lim nar a def dana metti lool te ñun comme ñun lañ ñu waxoon defuñu ko te dige bor la xam nañ ne da boo defu ndànk li ci tegu daal ñun waa G5 ak waa G7 grève dina am
moo tax kon caabi yaa ngi nii bu ngeen ñu gisee xayrun bu ngeen ñu gisul nag xam ne nag noonu la ko yàlla dogale loolu kéemaan na di. juróomeelu poñ bi ñu ne Taïba Niassène 500 chefs de famille victimes des inondations des vivres et des semences détruits. waaw fee ci kaw rek la ci Taïba Niassène bu leen fàtte ne barkaati démb dafa tawoon ndox mu bëree bëri ba mu ko tawee nag juróomi téeméeri chef de famille daal maanaam borom kër daal si yëf yi jàppoon na leen yàq seen bagage yi ba la ñuy dundee wax dëgg yàlla ak jiw woon dencoon pour ñoom di ci pour nawet bi ñoom yooyu yëpp lañ yàq ba ministre de l'eau et de l'assainissement ñi sëñ Mbaye Thiam moom demoon na fa sax saytu leen xool leen masawu leen moom dafa la dëkk daana ca xam de la fa xew de xam na ko nag dig na leen nag ay ndig yu bëri na leen war na leen defal assainissement ak yooyu tey bañ leen ko dalee dig ak léegi mu yàgg de. xibaar international bi nga xam ne nag moom mooy ubbee xibaaru bitim réew surtout fii ci Afrique ñu ne nag actu international Macky Sall je suis gravement préoccupé par la tension entre le Rwanda et la RDC. waaw comme xam ngeen ne Macky Sall moom fi ne nii moom mooy président Union africaine moom moo tax xibaari bitim réew mi da koo ñoral lool surtout fii ci Afrique nee na nag li ko gën a metti nag mooy Rwanda ge ak République démocratique Congo nga xam ne fi mu ne nii dañoo mel ni Russie ak Ukraine di waaj a xeex ñu xuloo nañ nag xeex moo ca des nee na nag loolu na wax dëgg yàlla moo ko xaw a itteel ndax ñaari dëkk africain yooyu de buñ jàmmaarloo dina metti lool te moom daal yéenewu leen ko. waaw ba tey xibaaru bitim réew yi ñu ne fee ci Brésil moom tamit ay taw bu métti fa amoon ba ñeent fukki nit ak ñeent ñàkk ca seen bakkan juróom fukk ak juróom-benn yoo xam ne ndox mi di leen yóbbu ba léegi gisuñu leen xamuñu fu ñu nekk yàlla na ko yàlla nit bañ feeñ ak jàmm. ba léegi chancelier allemand bi Olaf Scholz alerte sur le piège de la dette pour les pays du sud temps yi daal nag moom lañ diw biir beurre bi mooy premier ministre Allemagne bee ñu koy wax Olaf Scholz moom daal wër na Afrique yëpp jóge ko Sénégal dem Niger. dem Afrique du Sud nee na daal wax dëgg yàlla bor yi daal njatt na africain yi loolu surtout ñu nekk ci sud suñu soowu jant bi waaw nee na daal ni leen chinois yi jàppee di leen lebali kii daal loolu daal wax dëgg yàlla tey na xelam loolu daal yërëm na leen daal. juróom-ñaareelu poñ bi nga xam ne ci la ñuy ndar képp xibaar yi mooy actualité sport maanaam wàllu tàggat yaram yi ñu ne fee ca France moom Auxerre retrouve la Ligue 1 Saint-Étienne descend en Ligue 2 12 ans après. waaw match barrage yi nu def maanaam jogante mi doon def pour xool kuy yéeg ak kuy wàcc daal ñu ne AS Auxerre moom mi nga xam ne giru moo ko mosoon yor ñu ne moo faf yéeg Saint-Étienne mi nekkoon Premier League daal wàcc na moom waaw fukki at ak ñaari ngi nii mi nga woon Premier League léegi nag wàcc na. ba léegi ñu ne Champions League bu UEFA maanaam bii lii ñu doon fubal UEFA maanaam mooy wàllu C1 mooy Ligue des Champions bi ñu doon football final bi fii te nga xam ne kii moo ko gagné Real de Madrid ñu ne Real de Madrid moom wax dëgg yàlla moo gagné coupe bi am na ci ñetti joueurs sax ci équipe type bi maanaam équipe jongante bi nga xam ne moom la ñu wax ne fukki joueurs yi ak benn yi nga xam ne ci Europe yëpp ñoo ci gën a xarale ji góol ba ca neuf ba ñu ne moom de li ñuy jaaxal ndeysaan mooy Sadio Mané bokku ci waaw loolu nag jaaxal na ñëpp ñu ne nag Real de Madrid moom am na ca ñetti joueurs seen gardien seen góol bi Courtois mu nga ca Karim Benzema mu nga ca ndax mooy meilleur buteur du tournoi bi ak Militao waaw ñu ne boo ko seetloo tamit ñu ne équipe type bi tamit wax dëgg yàlla Mohamed Liverpool benn jour dong lañ ci am muy Mohamed Salah waaw ak 8 bi moom dugaloon na 8 bi waaw son compère d'attaque nag muy Sadio Mané moom ndeysaan boo ko boolewuñ ko ci loolu na xaw na jaaxal ñu bëri ñu ne yeneen joueurs yi nga xam ne nag moom jël nañ leen ci 11 ci type yi daal maanaam Joao Cancelo Manchester City la Ronaldo Atlético de Madrid Leroy Sané Bayern Munich Riyad Mahrez Manchester City Arnaud Danjuma Villarreal Mohamed Salah Liverpool Sébastien Haller Ajax Amsterdam ak Robert Lewandowski bu Bayern de Munich kon boog Sadio Mané bokku ca kon day jarul ñuy xalaat ballon d'or ndax boo bokkul ci équipe type bu Europe xaw ma noo jëlee ballon d'or wu àdduna bi kon boog fii la ñuy dar xeppe xibaar yi di leen jox du xob dig daje suba ak jàmm ci talaata ji ki leen ko doon dawal seen bokkum taalibe Bathima Samba àndoon ci ak groupe WhatsApp ëttu xam-xam ak cabinet médical sopp sëñ Salim Mbacke te sëñ Guède si la jiite ak sëñ Abdou Mbacke borom jaaro yi ak internat bi kon fii la ñuy dar xeppe xibaar yi nag di wax Assane xanaa mën nañoo tëj di sant nag di gërëm suñu monteur bii bu baax a baax nag ndax gis ngeen léegi ni mu ko doxalee ñëpp a ci kontaan jërëjeen jëf ba suba ak jàmm ak salaam di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wa salaam.